Je suis en train de me faire un peu de temps.
Il y a des gens qui sont abonnés.
Salut. Il est vraiment là.
Je suis là.
Je vais me faire un peu de temps. Je vais me faire un peu de temps. Je vais me faire un peu sama dalla bob sama dalla mo ande sama mam yam rouge amam do mo benen ko tre mam am rouge bob sama dalla ma ko do ma benen yeen dal yo yeb fop yeb len ko di ngeen ko gis top dal ci tout bob sama dalla bi dama ko wor ba tam ma ma bi dal la ba sam allo non, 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 non,
bu guro yi jeexul bayyi bayyi wuñu may duma bayyi nga waay mam basi zarak ji to tanka bayyi khutba guro yomb duma bayyi tas duma sey tane bo rek la wu mata sar bo am ko tax nga am ko delo xaar war gar ah sama falak ah mo la delo e saxa sama guddi ne ba ta bon ci yow nek ci man do tax lo gine la ci xam xam ci day la way ente dama bëgg ci ay wax sama xol dina dama gëj gis dama gëj lu tax ma ana ma dama ndam ay tax ha ay wa sa gi bo len ko gis te mané ko dama ndam ay tax dama gëj ñu tax ma wax ci ma ay bal sama ndaram la ko naam ci ne ni dama taxaw ku jaay 15000 francs lay jaar man jaak ma hidda côté bi ma depo cher 10000 lay jaar soba original la soba moy bi may diwon diko jaay 15000 dama dem ci fekk mu yomb wat fa may ni ko di len ko jaay nu la neeng nga ko defare gis nga ni ma man len dina bi ni la mel amore kaya xol ko tege ngeen la def fi 10000 39 la ci Wa joxo ben joxo ben boba la c'est yeul petit tek yi du yoy de petit tek dafa bari façon frontal bi 15000 lay jaar 15000 la petit tek ben bi bu 10000 bi la bu 10000 la yima gëné bi sumulu bi la benen la jaar frontal am bi sumulu bu 10000 nga am bi 10000 yépp mom la am et bu am xaalé sa bi sa bi 10000 la fu yoron la bi ma depo 10000 la ba tek bi 10000 ah bi moy bu mam do andi bu sumulu bi defal fi ok 70000 dogal la tay dina ma tal 30000 wa ngeda moy amako wé fi 27000 amako na 27000 bu tax ak reseur ñeu fekk ma fi nek mi jaay ba jamm la ki ne da mu ko jox 10000 da lo xam moko taxal naaw ni ben bu taxal naaw de yow yow alaaji alaaji ki ko ci tek yi 10000 wa ali madara wa wa wista wa mbaye ngeen len ko ci tek suppu li may di won diko jaay caisse bi ma xam ngeen bi ba ci magal gi 10000 la ko jaay def len sen commande mu ga mo pare ñew ci coupe carré de coupe dal def len sen commande ni mu ga wa jël len téléphone ni ngeen jëmmi rastouri laay xaw bi diñu mam bu 15000 bi jox ma peut-être bu 15000 bu am frontal né ko frontal ñu jël 15000 bu am frontal moy jël 15000 mo nek bi ba xol ko mom la lay wone bi 15000 la frontal mi ngi ni bu am frontal bi 15000 mo nek li frontal bi 15000 bi 10000 wa kan mo may woni yaw xaru la déclaré allô ñen allo jël allo wa sonna si dama japp damay direct yow dem ba tay ya may wo lo may doye vocal mako do vocal ma ling may doye chéri ling ma bëgg doye yeb vocal mako man awma ta pour uy téléphone ki dem la ma vocal na ma sisi dama bëgg ñu waxtaan qu'est ce que ça va ça États-Unis la nek vocal la bo nekké Hollande sa sama yon nekku ci ki xamna li ma vocal bi xamna li ma vocal ki xamna li ma vocal ba pare depp pour te du nit o lobby la def lobby pour fi ko ñu tuk lobby la lobby il faut nga vocal li may doye
man ay dugg ci lobby ñi dagg sa benn baram nga sokk ba nga di dagg sa benn xex ngay def baax doy na sax wana ko na wala ñu dagg sa benn ci ngay tax ci ñe ay lobby ndaw si daf ma bokal ne ma soxna ci États-Unis la ne def profil bu ñol ko lobby la ya e do ki ma ko bokal li may doye ay lobby tak sa da deg na sa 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 baram sank lañ bi dañ koy dag ban na ma ko ba ka du wol ba ci tagi ni la ba ka du kan la don wo wa tan ci bon numéro jele ma numéro yi jele ma de dama koy teral ban ci señ touba dama koy may xaal jele numéro ba ka du dama koy may xaal sen ni jox ma ko la passé la sama far la won xa est ce degul may wax ni rek lan la la wax yow ma jàkkaarloo moom bi du dem sëlda
Ah,
50 000.
parama wowat ko xol ko bu fekke ci yow ma jox ko sa numéro nga wone ma jox la ko nga jox ko sa numéro après yow dina ko parama ha yaani tata ko ki mi ngi taxaw ne neena da yaakal neena mi ngi tata ko mën nga ko han amna subir ni res amna ko sa ko ko wa togal ne togal ne han lo ngal na ben lo ngal ko ko ne mam banat banat kuwe ora ko le fay bo 50 000 yo benen du lepp ta anam bi ñu lepp mo ngi non la tax bo takkan tak apa? Eka yo belanda, asal. Jadi tak telefon. Do okay, falu. Mati bi. Ini depo tu, mana bumbu kiri. Mak marong. Mak apa marong? Balik dalam kasar ini. Kalai. Tahu tu lah. Amu ini. Amu kubes. Waktu jangan. Ami. Tanggal apa awal? Malu apa malu? Arah mana lah? Faban fan la 418 ana fu 418 amna ko ci dugo 50 bi toural xaliss bi bala ni ko jela bala livraison be def wala bu 50000 waaw waaw du deug 50000 bangi ni bi 50000 la bu len nexé ma tassal len ko ni ci day live fan rek 50000 ana ki def ona moy bi 50000 la bi ma depo 50000 la chéri way seigne fall photo bi rafet na rek sama dom bi da jantal la ko xol na dem dañu bu ma def dara ñew ko tran na ma ma nge yene bagage kañ lay ñew mu ne bi mo ba da lay jax ni da ni bi mi la ni da lay jax bi mo ba Come on, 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 come
Barki sey na bu la wone ginaaw yi ndama
Gaal len prit ñi yor ister
Qui est beau pour le chef?
Amma da non puoi fare niente. Sarà mamma là. No, no, gore, gore, gore. La capito, papà. Che? Bagata mi anche dir, sia ulai valide seme. Zepe la mola. Wa no ko valide le. Le valide ko gata tiro mi. Spero tu menna. Patte bu bu kumuru. Bu dimi. Mami ya ke ramma. Ti sa, ti sa. Ya ko pai pai ta, ko an pronta. Ba kol ko ba pare. Ba anna. Ita bro la. Eser dore la. Ampe. Eser de moi, eser de moi. Ma sa fin don ya ka rusya go. Ma tu la ho me ta pun le. Le ga mo sa le ga yu. Ana ma sher. Ma? Che chiesa da tu? Non era che c'era la cosa attenta? Ma neanche come vuole che vuole la cosa? Ma non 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 mi ho sentito. E chi vuole di una semi? Vi vuole un po' cosa vuoi? Vuole un po' vuole di una semi? Vuole mammi? Mammi? Non vuole un po' di una semi? Non vuole di una semi? Fai anche a casa di una semi? Ma come la mamma? Ano fufu e dico la mia semi? Dico semi, cazzo tu pure ci sa cari. Non è buono. Poi non mi stanno. Ma sei andato? Non mi stanno. Poi non mi stanno. Poi non mi stanno. Poi non mi stanno. Wow. Kumbaja day param pipi. Kumbam do fit legi nak.
Mo ne dematu
Alaje. Sin da son. Ala fora. Ay neena bi ba ko ko fina baay da ngay de. Ko do problème sama couleur la. Doora na. Ko ngi sunna bi ndoy ci mo gude. XR noir. Ah ba da na ba. Na na. Ba ma. Ba ma. Da ngay wax mart ko bi 15 la. Ba ma. Da ko gene ko bi 15 la. Wa 15 de wax moi. Doora la. XR noir. XR noir. Dugal gour beere. Ma ko dougal bi wala bi la doore ya xol am bi jor ba 14 pro max doore ay dof bi sa jor bu bala am ay jor bu bala ni ka jaru ba mo ngi abo no bi bala doore bi se er no am yu ma fi def jor bi ma xol bo benen bi mo fi def de maro bala maro bala ak ben ak xaar ma fa ko ama ka tu amna benen verbe wala sa verbe da ra tan verbe da ra tan ko gënal ma ko sa bi chérie 5000 légui amna noir amna argenté numéro 77 la 900 portable bo yor rek bay nga gaay indi du courrier ñep portable amna ba paré bu dé ték lé tamit amna bi yow ki Mariasine mom dia sa fon gi ni mom min néba dara ték lé 4 millions ték lé Mariasine ko la nak man man ngay top ték lé 4 millions man bu ñëwé sa ñu dé ba tam ñu na ba na nga bu ñu ba tam bu dé ray ñu ci dag lén ba tam ñu na ba dé lu dinaari na ci ñëpp lék ta bëto la fi ñu partager ko dëkk bi daana fu ma xamu na sa xamu ko xam bi dara do te bi sama la ja bi ma man nga toro sama la mbay mbolo dine 4000 mbay mbay mbolo dine 4 man nga sama baye ni sen ko mbay mbolo dine 4 ma xol noir be joxon noir be noir bi tan noir bi tan Ñu bëll la. Ma am. Ya di yam na ñu def ci la. Mo ar bo. Dafa té laaf ñu ba da sa ko.
Bini, Amna jarak jalan. Amna
non la tek ken du ko ak dim mo jëndol lo man ni rédé na mo bëgg dañ ñi wax kay am na la kay jor ma ye jek rahman mo ko ba fa ñu ñu na ko ha ka la ñaari ñaata la ben sel lo fa rek ma jël na la la tek dama tok la fa la ta tan ni ma jël na yo la baax baax sel li rahman ma la singo ma man ta sama ayo man sama ñaay dafa yomb yow man ñu ngi xal no 99.5 da nga ni bob yo mira dima xass bama rap da nga koy yak marté dama koy def la xana gisol carax bi ni same la ja bi 4000 bi ma tegle bi 15000 rafet na de soplo le plan wa yeneen gis waaw li wa waxal ak ma me xamna prix bi rafet na de bi same la bi 4000 ko do la dama da dama dama prix bi da nga ta gisi len tay beden di accent ba fer ñaka 35000 sax bi dama bëgg jommal dama defal won fi la nek kenn ubbe ko yow ya ñew ba fi wala yow ya ñew ba fi jël mark te fi wala ci bari na nga jël mark mark bi dama sey man mark ko xolé dama compte bu mag bi mark bi ta dañ ko ci fi dañ ko ci fi ma am jom la ve ver ya ñu wa ba nga ve ko ta ba wa ñew ko nak sama xarit la way bi la limako jaay non lay jaay ba ko jëlabu mak baaxu 5000 lo ko ko jaay fi jaar lu muy jaar 25 ñaari dal pochette baaxu yalla xam na ni baaxu amna vitamine allo baaxu la allo baaxu Yo ya fa yam da ko tara ko bi. Ala bi. Ala bi. Yo mo na de. Di 15000. Da gi fer ma ma ke. Mo tara bi na ngay jënd 25000. Ba no. Ala tara bu ma. Ko sa ko sa sa. Yi la. Ah am na bu ma. Lol la ja. Yo ne no ko xol ko tara bu wex bu andal tan. Ku ko bëgg rek hotel. Am na ko mais suma ko wone ci live dañu Dakar live. Li ngi ni. Au lieu de 25000 15000 tay mom ak beeri buma la ko jaayé ak charaxam 35000 la la ko jaay jox ma charax bi ma won ngeen ko ak beeri beeri xola original la ma duñ ko dagar ma 60 la ngeen waay me jaay no ma teel ko set ma ma lay dal neena nak ma xam sama bi nga solo ñogul neena ne won xola beeri musu war ba ngi ni boîte mo ngi ni xola beeri ya ngi ko ko gina beeri ci sama bo jël ma nga jël bu am ki bi Digam bu gëna dayo ko bakkama dayo ko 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 yo wa ka yo am me yam ne nang ko jël wa do ko es kale andal am mon kee es kale ha mo do ko jël nda hello am me ko mo na ki mo dal le mo ko gi ha am jël nda ma ko de ma dal be wa mo jam ki ko do ko dal ko la bi ma nya ja do ne wala nga do ya ma ja ka am ke ma ma do ma ana be ma do kon sa ko ngi ni mark bi lay baña woné bi len ma ci chaché é kay may ko chaché é may len ko chaché mam ko ngi ni ni na ko ko na yo mais c'est simple hala ko mo ngi tam mo ngi tam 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 jëla sa patatu yaay la jëla bu goor am yaala bu goor faal bu goor wala bu goor bi lay defal dañ amul bu la faal tan la ha am xol haara ma pare faal mi na mi ngi dama do la ha ha ba do la ci ko dom la le jëla amul bu la wala am do
ko jottom la ne baratan jaay la tamata la ñu baratal ko bi 5000 la bi 4000 yeke bi mo ngi ne ko la xiar la bi xiar amna yeb yaangi dal imam du mo ne ma man ko dal e wala ni dooy amole yaangi dal dama dal ko dore ba bi wona ko tan ci porta bu ni jaay han dama dal ko dama dal yamo ki ni andro va per no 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 dal ba mi nga ray ba yalla ba fanta ya ko ray de fanta ya ray ba sama ko do maran rek ye gutti no tapotone la bi oh dal li dore am ta sa mama ma ma sa dal bi da kek de mas ko ni ma ko ko dal bi da dim dal bi dekk na Ar malay ko lay par malay lay ko reyo ko ko lay lay ko lo ma ko ndal ba ko lay la ngi barada ko ba ha bi den nekh bi Je ne sais pas si tu es là. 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 Je ne Dali dori Mi papà è qui, la tranno,
robe ma nga yobbu wa robe ma nena di mam nena wa lay wa dox ko ko batou ma la ba ma ba I'm not going to be able to do it. Rek len jaar la mu jeex parce que ma ngay naw lemu jeex la jeex ak crédit yo fi jukki ya mami ya mami amul doole ci ma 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 amul doole ci Je suis un peu plus de temps.
Wow, I'm going to go. What's all about? This is a problem for the class. I'm going to go. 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 Ya, ya, ya. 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 Ya, ya,
Michael, you're not going to be able to do it. Wow.